salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Dafa am benn politicien bu ñu bëgg a tontu li waral ñu koy tontu nag moom mooy que ne li mu wax dafa laal diine en même temps laal jikko bu rafet moom moo tax ñu koy tontu waaye politique gu ñu kooku nag ñu ngi koy wax mooy Bara Gaye su ma juumul defe naa noonu la moom moo nekkoon porte-parole président de la république kii di Abdoulaye Wade dañoo jot ci benn vidéo am mu ne ñi nga xamante ni ñoom ñoo génn àdduna ci manifestation yi passé nii nee na nekkul troisième candidature président Macky Sall moom moo ko waral mu ne li ko waral moom mooy que ne kii di Ousmane Sonko ak Adji Sarr seen problème bi moom moo waral ñooñu doon génn àdduna ñu génn àdduna li mu ci teg nag moom moo tax sax ñuy wax mooy dafa wax ne politiciens yi ñoom ñooy wax naan ñi nga xamante ni dañoo génn àdduna ci manifestation yi li ko waral moom mooy que ne troisième candidature Macky Sall moom moo ko waral léegi nag mu ne loolu wax politicien la waxu politicien moom kenn du ci dóor sa doom moom moo wax loolu de ci wax jooju la ñuy commentaire li mu ne waxu politicien kenn du ci dóor sa doom te loolu yàgg nañ koo dégg waaye nag dégg gi ñu ko yàgg a dégg tey nag dafa gën a garaaw lu tax mu garaaw moom mooy que ne moom politicien la mu nekk mag ba pare di wax ni waxu politicien kenn du ci dóor sa doom yamul foofu de mais nag mu continuer def ay analyse am ci politique mbokk yi kii est-ce que ànd na xelam ndax koo xamante ni da ngaa wax ne waxu politicien jarul dóor sa doom yow nga nekk politicien ba pare léegi nga continuer naan da ngay wax ak nit ñi sénégalais yi kon yow lan nga bëgg a jàppee sénégalais yi kon da nga jàppee sénégalais yi ñoo xamante ni wéruñu ndax su fekkee da nga ne wax politicien jarul dóor sa doom ba pare nga nekk di commentaire di wax te yow li ngay wax da ngaa bëgg nit ñi gëm la kon da nga jàpp ne nit ñi yow yaa leen ëpp xel fekk contraire moom moo am mooy que ne yow sa jëm bopp yow yaa amul xel ndax soo amoon xel bi nga waxee ne waxu politicien jarul dóor sa doom su boobaa yow waratoo wax ndax yow politicien nga loolu day wane ne xoolal mag ñi léegi ni ñu mel kilifa dina taxaw di wax lii ay xale yi ndaw ku am xel mën koo analyser ba xam ne yow mii wéroo àndook sa xel moo tax beneen bi ñuy bàyyiloo xel mbokk yi mooy que ne politiciens yi gis nga ko ñoom ñoo koy assumer seen bopp di wax ne waxu politicien jarul dóor sa doom kon nag yow miy déglu politiciens yi bu yeboo na nga am xel te xam ne ñoom loolu la ñu gëm te loolu moom mooy li nga xamante ne moom mooy réalité wa shahida shahidun min ahliha li alxuraan di wax naan seede bi ki ko seede mooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy politique ñoom ñoo waxal loolu seen bopp kon nag képp ku fi gëm waxu politicien yow la engagé kon politicien jarul tax ngay rey sa bopp jarul tax ngay gaañ sa bopp jarul tax ngay xeex jarul tax ngay perdre sa alal kon daal politique bi nañ ko bàyyi ak politiciens yi su ko defee yow nga continuer góorgóorlu ci sa wàllu diine ak sa wàllu àdduna barakallahu fiikum